3 2 1 go. ayca gis ngeen depuis boobu ñu ngi toogoon doon xool mu compliqué loolu xawoon métti loolu xale yi ñëpp ay ndaanaan lañu xale yi yegg xam fi nga xam mooy demi final métti woon na loolu kan moo war a dem kan mooy toog ñan ñooy dem final ñaar la ñu waxoon waaye mujj naa compliqué kenn warul woon dem mais mënul ñàkk am kenn koo xam ni day génn ñu seetaat xoolaat dégluwaat mais mujj naa am kenn koo xam ni mooy génn mais c'est une compétition c'est très normal faaw am ñoo xam ni dañuy xaar am ñoo xam ni dañuy dem donc la finale dañ koy jouer ak 3 personnes 3 candidats ñooy dem final ma bàyyi kooku nga xam mooy tonton Peter Cole mu wax ban xale mooy xaar yan xale ñooy dem final. Merci Abba. Bon, après avoir regardé des éléments du Prime hier et aujourd'hui au studio, on ne peut pas éliminer des candidats. On va éliminer un candidat et malheureusement encore, c'est la Gambienne qui s'arrête en demi-finale. Parce que hier, sur sa première chanson, Saraba, on a pu constater qu'elle n'est pas vraiment sous la gamme. Et aujourd'hui non plus, elle n'a pas vraiment bien chanté la chanson de Kumagao. Ce qui fait qu'on est obligé de la éliminer. Babs aussi, hier, il a eu des problèmes sur la première chanson qu'il a fait. Mais sur la deuxième chanson au stade hier, il a vraiment bien chanté jusqu'au moment où la pluie a commencé. Et aujourd'hui, au studio encore, ça reste toujours ce problème de présence scénique, etc. Mais la voix est là. Donc c'était vraiment compliqué pour nous, pour éliminer Babs, sans oublier les 40% qui viennent aux membres du public, qui les soutiennent beaucoup. Donc on était obligé d'éliminer seulement la Gambienne et garder Babs, Nafi et Ami en finale. C'est clair. ayca mu ngi noonu on se donne rendez-vous kon samedi le 14 foofu nga xam mooy stade Amadou Barry dëgg Guédiawaye ñu ci woo banlieusards yëpp avant ñuy dem ñu jox tonton Bouba am na ay baat yu mu ci bëgg a sànni. waaw bon parce que comme tu n'es pas en mesure de traduire li nga xam ne moom la Peter wax. c'est en français. damay bañ wax nga dëgg. bu fekkoon na français sax danay wax. waaw wax nga dëgg non pour ñu déggul français la donc Gambienne bi moom mooy Sara. vraiment moom tam mu def liggéey bu am solo mais malheureusement il fallait que ñu dindi kenn donc Gambienne bi lañu dindi di ñaan aussi un jour ñu am benn vraiment loolu benn ku gagné seen prix la jógee Gambie. parce que chaque année day ñëw. suñu mbokku Gambien ak Sénégal yëpp benn la. nit ñi jàppee ko noonu que dañu objectif c'est très important dañuy jël suñu diggante yàlla ci seet. nit ñi xam que ni loolu rek la prochaine fois yàlla na Gambienne gagné Mauritanie mu sotti gagné et je pense que yàggatul parce que saa yoo gisee Gambienne ñu ngi gën a avancé di dem final di dem nit donc vraiment ñuy félicité ñi nga xam ni ñoom ñoo dem final leen ñaax nag parce que affaire bi du yomb. final moom final la. final moom ku nekk mën na gagné donc ku nekk na nga ñëw sax ak sa concentration ak say armes yi nga yore arme musique ak vraiment prestation bu am solo parce que public bi dafay nekk donc ñuy donc encourager Gambienne bi di féliciter ñu gagné et di jox rendez-vous gars yi le 14 incha allah fële ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye man dama waroon tukki sax mais à cause de la finale dama koy xaar vraiment di leen gërëm di leen sant see you soon. Peace.